élection yaay ñëw mais xanaa moom di ko voté booy man politicien jaraluma yàq samay nelaw parce que man mënu maa comprendre lamb joo xam ne yow mbër nekk roi des arènes rek di tànn mbër yi ngay bëre loolu mënul nekk da ngay bàyyi ñëpp bëre waaw booy waa léegi biir mbër yooyu bu ci amee ay yambak ay ñoom yaaw jaala mais ñoom mbër lañ te am nañ ginnaaw amul yamb ak yaaw a jaala ci yam nañ bëre géew bi géewu lamb la ay marakis yu marron sax laa bëgg xam naa fi nga far en tout cas daal booy nañ bëre bëre bi coow li ci waa li lan la ni booy baa ngi nii booy xale bi rek laa nopp booy bi Pape da man xamul Pape bi sax nga ñàkk fayda léegi booy bi nga def jugal topp ko doo ko aborder xanaa loolu mooy ma gas bàmmeel dugg ci ñu suul pour lan kii dama koo ñeme lu tax yow booy bi nga xam ne ay ministre ay député lay waxal xanaa duñu ay góor nekkuñu ay nit comme yow mais grade yi bokkul waaye ban grade bi xam nga fan la fii la ak fii kii dama koo ñeme waaw jaayef gis nga booy bi kuy wër doome raam ba jàpp ko jàppal booy bi te takk téere ay booy yoo xam ne ay sa morom yu bàyyi sax amuñu ko ñoom ngay lijjanti te xaw moom gerte gu mool gu ne ci koñ bi mu lijjanti la yëpp fexe nu mu la doxaani booy bi est-ce que takkul takkul de ah loolu ko booy toppee nag booy dafa am lu ñu lay toppee de yaakaar ne booy dañ lay topp ni ngay ngaña ngi nii jàmbar mu mel ni yow kenn du la topp da ngay jéem a wut li ne ci booy yi nekk ci yow dara seega may fàttali sama gént gi ma gént démb punkal téema man di ma warax ponkal yow de mokkagoo sax xanaa du dama di bambara te am doole ngay joxanteeg moom rendez-vous man ak moom ñu ngi toog ma tim téléphone am dangaa defe ne man damaa dof dangaa bàyyi ci biir rek ñàkk fayda ba bëgga de nekk fii di yuuxu mel ne ku gis néew xaw ma lu ñuy wax ak boppam bu pënd bi jaalal ni ñu dem cam ay jàppar sa sikit bi ku la gis foog ni góor yàlla nga fekk nooy si boobu sax na rawaar Pape nañ bàyyi après ba dugal waay gaañ nga dijanti booy bi nga naan ay miss pardon yi de bu la rëccee moom ngeen mooy dootoo am dara doxal xool ko doxi ni yambar bi kii waaw naa def ça va yaa ngi si jàmm maa ngi si jàmm sant bu baax an seen waa kër ñu ngi fa ñu ngi si jàmm ñu ngi sant bu baax koñ bi dafa wét de wér na kay mais yaa ngi si jàmm maa ngi dem dégg waaw d'accord ba suba waaw ba suba waxoon naa la booy fils boo takkee sa fit lu ne mën nga ko am booy dañoo yomb métti wuñu mais foog ngay dëgër alors loo ko tegal nag ah dañu nuyoonte nii xam nga ça va bien ci badi xam nga après kon waa Gale maa ngi si jàmm ani mère ci badi
après ma ne ko koñ bi wér na de ndax ma affaire yooyu xaw ko kii tuuti waaw après mu ne ma maay dem mu ne ko garaawul ba suba koñ bi wéet na nga ko wax waaw maa ngi dem ba suba mu dem nga dem waaw mu ne maay dem mu ne ko waaw amul problème ba suba kese amul leneen non loolu la kii quoi Pape xam naa ne may defa yow nga ba mu wootee wala nga ñëw suñu kër naa waa sooy waa gain mais commencement doxaan la jaral nga ma jam sama rival naay saaga tay seen mbéj bombardier tëkku yëkke ni taxaw ne ko maa ngi nii